بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ñu ànd ak Serigne Bolle Mbaye mu dalal gan ñi di liggéey ci société C3S bi nga xam ne moom la yàlla dogal moo ngànk liggéey bi te financé ko def ci ay moyens yaatal ko lool dara jubluwu ci dara nag lu dul alquran nit ñi di ko jàng di ko mokkal te mbind mi nga xam ni seetlu nan ni mi ngi réer ñu seet lii tax nit ñi di teel a jóge ci daara ba duñ ko def ñu am lu ñu leen di warlul ngir ñuy mën a fonk seet alquran di ko siifur ba mat kon Serigne Bolle Mbaye bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa sallim. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a rafet ci turu Serigne Seck di njiital C3S di sant bu baax yàlla di leen gërëm ci wuy si bi ngeen wuy si ndax woote ñu wuy si la yombul ñu ngi leen sant bu baax a baax kon ci teewaay bi ngeen teew. ginnaaw loolu kenn ku nekk xam na ni ñi ngi jàngale alxuraan ci Sénégal ñi ngi koy mokkal bu baax a baax a baax mokkal gu gaaw a gaaw te yomb lool itam waaye moom dafa xalaat ni gis na ni mbind mi dafa des ginnaaw képp koo xam ne yaa ngi koy jàng di ko mokkal te bindoo ko mën naa am da nga ko bu yàggee da nga ko fàtte. constat boobu itam ñiy jàngale alxuraan it xam nañu ko ndaxte ñiy génne ci internat yi ñu ci bari suñu génnee bu ñu defee ñaari at ñetti at te nafaruñ wala amuñu ku leen taxaw ba ca war dañuy fëttaat ci xalaat boobu nag moom ci la sukkandiku ba tax ma taxawal concours bi ñuy def tudde ko yaatal mbindum alxuraan bi ñu ko defee itam ñi ko jiite woon mooy ñi ko doon saytu dox nañ ci jéego yu bare bari yu yaatu ba ci la ñu daje tey jii nag pour sargal ñi nga xam ni jàpp nañ ni ñoom ñoo gën a rafet mbind ci ñi ñu tànnoon mooy ñi taxaw ci suñu ñooy ñi nekk ni suñu ginnaaw kon duñ mën a def lenn kon lu dul ñaanal Serigne Seck mi nga xam ni moom moo saytu loolu ba xalaat ko ba taxawal ko yàlla defal ko tawfeex gudd fan ànd ak wér yàlla defal ko saxaadatu daare ni ak yéen ñi fi teew ak mboolem jullit yépp ñu ngi leen di def tatagal di leen wax itam dal leen ak jàmm ñu ngi leen sant bu baax a baax ci wuy si bi ngeen wuy si di ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala nangul ñu te nangul leen wa axiru daxwa an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaam. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Bolle ci dalal googu nga dalal gan ñi ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun